asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar di jiital di nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des mourides di ko ñaanal di ñaanal njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp di nuyu Serigne Khalid Mbacké ibnu Maam Thierno Birahima Mbacké ci Daaru Muxti Serigne Maam Mor Mbacké moom Serigne Mahamadou Mourtala di ziare bu baax Serigne Tako Mbacké moom Serigne Mahamadou Mourtala maa ngi nuyu soxna maam Ami Mbacké Dendey moom Serigne Mahamadou Mourtala maa ngi ci Touba ak soxna maam Boussa Mbacké Tamba di nuyu Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Abdou Lahad di ziare baax sëñ Abdou Lahad moom Serigne Soyebu di nuyu Serigne Assane Ka ca Touba Ndilli kër sama maam Fatou Sourang fii ci kër sëñ Tako mbokk ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii nga xam ne mooy waxee wolof ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyoo bi ak ziar buñ ci jiitalee jëluñ kër gi sëñ Cheikh Amar nuyu Serigne Pape Serre Mbaye day mel ne nuyu nañu ñëpp ñu jël mbokk mi joxe kàddu tey gi asalaamaaleykum. wa aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. si Abdou Lahad maa ngi leen nuyu te di la ñaanal jàmm. ñu ngi lay ziar baax di la fay kooku. Mouhamadou Bari ndongal Daaru Xuddoos. waaw kay sëñ Mouhamad bismillah yow la ñuy teewlu. waaw ginnaaw bi ma siyaare mag ñu sell yi ci kër gi yëpp borom xel yu sell yi maa ngi siyaare bu baax sëñ Assane Ka ca Touba Ndil ci sëñ Lamp Jenn soxna maam fa ci Sourang maa ngi ko siyaare bu baax a baax soxna maam bu sa Tamba. si Abdou Lahad Wolof Njaay daa wax ne ki la yéene mbooyub tool du la mayum xëy. ki la yéene mbooyub tool du la mayum xëy. waaw maa ngi siyaare nag maa ngi selli yëpp bàyyiwuma kenn di siyaare bu baax nag soxna su tedd si kër ga. ki la yéene mbooyub tool du la mayum xëy. salaamaaleykum. ki la yéene mbooyub tool du la mayum xëy. jërëjëf kon ñoo ko déggandoo Serigne Mouhamadou Bari ca Touba Daaru Xuddoos moom moo joxe kàddu tey gi ñu fas yéene ànd ak yéen ci 33 976 09 09 asalaamaaleykum. salaam wa rahmatullah taala wa barakatu Cheikh Abdou imam bi moo lay siyaare. borom jàkkee ak jumaa yi ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Touba Gossas. noo ngi lay siyaare bu baax di yasalaat suñu ñaan saa su ne ci yow. ndax duñ ko mën di bañ di fàttali di ko wax bëgg nit ñi di la bàyyi xel bu baax ci niñ la bàyyi xel waaye ñu dolli ko nag ndax ñaan du doy di la ñaan lu baax ndax taxawu nga nu waaye taxawu nga réew mépp it nag kon mënuñu la bañ di la ñaanal saa su ne yàlla yàggal la waaye jagal say mbir yëpp rek ci ni mu gën a jagee nag. ñu ñëw ci kaddu gannaaw bi siyaare Baye Sadda ak Baye Bolle ak Mamadou Maroon dañ koo gëj a dégg lool. mi ngi lay laaj rek Mamadou Bari mi joxe kaddu gi doo koy dollee siyaare. kaddu gi gu dëggu la. boo xamante ne kiimaan la ku la newul day waaye bëgg nga booyal day kooku moom wax dëgg yàlla du la mayum xëy mukk mbooy nag moom lu doy waar la ci baykat moom yàlla na ko yàlla musal ci tool bu booy tool bi moom bu booyee rek na la leer ne doo am gerte doo am dugub ndax ñax ma moo koy nangu su ko defee nag dootoo mën a jote ji dañ lay raw rek mbooyal nag li koy dolli ci nawet mooy bari soxla ci njëlbeen gi ndax nawet ku ci dugg njëlbeen gi da ngay muñ yu bari ba nawet ba taxaw bu ko yàlla dogalee bu tawee ba nga ji nga fexe ba raadu ba bayaat ba nekk ci balarte nag booy dox yi nag nga dox yi waaye nag ba ci say tool ci njëlbeen gi ba mu booy fu ne nga daw jëm foofu fu ne nga wut fa ndimbal fu ne nga sant ko di ñemmi ko nit ñee ka mere nit ñi fekk na booba ba waxtu liggéey jotee yaa futtikul nag liggéey. imaam su ko defee say tool bu ko la xasee ba jiital rek dootoo ci man dara. imaam. waaw. lan moo wutale tool akub àll. tool de moom mooy fépp foo xamante ne nit ki da koy bay rek moo xam mbay moom ko man di mooy àll nag moom yaatu na àll nag moom dana nekk àll boo xamante ne kenn bayu ko muy ab gol dana nekk it foore loolu lépp dana nekk àll foo xam ne kenn bayu ko daal moom dañ ko tudde àll moom loola. leer na waaw. waaw léegi nag ñu ñëw ci méngale bi. waaw naa nekk rek soriwut ak liñ fi waxtaane woon fee kiñaan rek la kiñaan xeeti kiñaan dong la koo soxare moom bëgg mu am dara doo ko dimbali waaye nit moom bu fekkente ne nag yéene nga ko jàmm ndax lu ne des koy seet sa bopp
man de am na ñoo xamante ne yaari at yëpp damay xëy rek seen ay nit sama tool billahi wallahi taala fekk ca ay fas ñuy bay ma ne waaw yéen leen ñu ne dañ laa may si xëy ñooñu moom dañ laa bëggal seen bopp dagguñ la yëguñu da ngaa dikk rek ci tool yi rek fekk leen ñoom lay jiitu sax fekk la ci tool yi ñoom ñuy xëy di la bayal loola mooy ndimbal waaye nag bu fekkoon ne ñoo xam ne dañ maa yéene ma booyal day du ma ñëw ci tool yi fekk leen ci kon loolu lépp ku day teqale rek ku baax ak koo xamante ne ku baax ku la bëgg ak koo xamante ne yéene wu la nga am dara noo ngi siyaari ñëpp di siyaari suñu jigéen ñu tedd di ci jiital soxna Maam Boussa Tamba ak soxna Bali moom sëñ Mbacke soxna Lo ak jigéen ñëpp rek soxna na si soxna Binta Kase ak ñëpp rek noo ngi siyaari Baye Mor dañ nañ koo dégg moom it noo ngi koy asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf kooku mooy Serigne Imam Bey nekk ci Touba Gossas ñu ngi koy nuyu baax tey Baye Mouhamadou Bari moo joxe kàddu gi asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ngi lay nuyu bu baax. sëñ bi. kooku. Baye Modou Diagne góor gi ci saam. da ngaa yor rajo xanaa. allo. da ngay wàññi rajo bi nga yokk sa kàddu. waaw maa ngi lay dégg. waaw wàññi rajo bi nga dendal yaa nga wax ci kaw. fay naa ko bu baax. waaw wax ci kaw bi fàttali ma tur wi. Baye Modou Diagne góor gi ci saam. Baye Modou Diagne góor gi ci saam. ñoo ngi leen di déglu émission bi noo ngi koy rafetlu lool. saamu lan la saamu gerte wala saamu ndawal wala saamu lan. saamu sëñ Abdou Latif. laa ilaha illallah. waaw loolu mu wax de moom wax na dëgg. nit ki de moom bu fekkee da nga ko yéene mbooy doo ko may am fay. ndax ak mbooy moom yee koy waral yëpp ci tool. bayloo lu ëpp doole wala toogoo wala say trace baaxul lu ci ne mën naa indi mbooy. rek daa bëgg nga am lam am bu gisee sa tool nar a yàqu sax dana takku aw fasam mbaamam dikk dimbali la ci kooka xam nga du la yéene ak mbooy. maa ngi may dégg. waaw nga xam ne daal maanaam kenn ku ci nekk fa ngay xëy ak wàcc rek mooy sab tool. waaw loolu yi nga ne ab àll nag akub tool it. ab àll it cib tool it moom ab tool moom toujours cib àll lañ koy dagge. ab tool ci àll lañ koy génne. waaw ak mbooy it du mbooy ak mbooyal it bokkuñu. ak mbooy moom am na ci mbooy goo xëy na si doo fa ci dara ab àll la jur gi di ci wëtt ñu ne booy moom li nga bay nag bu demee bëpp la doole ñax ma ñor ca xaaxaam ba ñu ne booyal na. yaa ngi may dégg. ñu ngi lay dégg bu baax. waaye ginnaaw bi nag maa ngi baalu wax waaye Baye Sadda moomu yaa ngi koy far ci tooñ toujours day tooñ nag. Baye boole. Baye boole ndax maa ngi dégg keroog muy tooñ mburu mbeen kay di ko ci jàppale. ak mbeen ñang te li mu wax mburu lépp moom boole na ko café ñeex boole ko suukar lépp mburu ne cell. fan yi de xelam war naa daal ndax dégg naa ñuy communiqué fii naan dañoo wàññi mburu xam naa ba ñu ko dégg sama xelam ci moom njëkk a dem. moom kay xelam dal na. léegi waxatul dara. Mor Seye nag nee na ma Abdoulaye Sall moom moo leen far. tey sax de wàllu woowu moo ma tax a xaw a tardé tuuti. ma ne ko Baye Diagne daal moom xam naa ne war nañoo wax ak Baye Diagne daal war naa wax ak Sadda moom ni mu bàyyi tooñ mburu wax dëgg yàlla. jërëjëf sant nañ la gërëm la. baax na jàmm xew tey si rek taw feex. allahumma amin góor gi ci saam ñu ngi koy nuyu baax di nuyu waa Touba saam yëpp ñu jël keneen saam dem mooy dëkk Oustaz Abdou Diouf. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi lay nuyu te di la siyaare. ñàkki caaxaan siyaar naa la. ñetti caaxaan nga xoolal ñàkki caaxaan. ñàkki caaxaan. baa ñàkki caaxaan. ñàkki caaxaan laa la tudde man. ni nga ko waxee dafa xoolal ñetti caaxaan ma yaakaar ñett yi la. yàlla tere ñetti caaxaan moo ko ñàkki caaxaan. ñu ngi nuyu waa Touba Darou Mbacke. sa turandoo nee na tur yëpp woowoo ko ci dàqal ñàkki caaxaan. la ilaha illallah. maa ngi lay siyaare bu baax a baax Sall Ngari. yàlla na ko suñu borom nangu barke sëñ Moussa. siyaare waa Darou Mbacke soxna yëpp Paul Sylla. di siyaare Baye Bolle di siyaare Mor Sarr di penc Mbaye Wade di siyaare Baye Cheikh Kendonga. baat boobu moom am na solo xamante ne solo sax laa wax. waaye nag lu ma wax moom doonu ci tool doonu ci len képp koo xamante ne bii daal yaa ngi ci liggéey te yéenuwula nga jariñ ca. bu la ca mës a dimbale. moom bu la dimbalu ti nga yaakaar yàlla. koo yaakaar yàlla la yaakaar koo yaakaar yàlla la yaakaar. yàlla daal mooy may yàlla nañu may te lam ñu may doon suñu jilaay jëm
ci barke Seydina Muhammad baat bi nag moom amati na solo baax a baax a baax. jërëjëf jërëjëf kooku mooy Serigne Modou Diouf ca Daaru Mbacke ñu ngi koy sant bu baax di nuyu soxna Mariam Paul Silla moom Serigne Mourtala Mbacke maa ngi ca Touba kër Serigne Mourtala moom soxna maam xariloo mu nuyul ma mboolem njabootu Serigne Mourtala asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ngi lay nuyu baax Fall kooku. waaw Cheikh Diarra Fall waa kër maam Cheikh Rahir. Baye Cheikh Diarra Fall Alim Dieng. maam Cheikh Issa Dieng. waa kër Serigne Alim Dieng. maa ngi siyaare bu baax. maa ngi lay nuyu. di siyaare sëñ Cheikh Dieng Alim. ko ñaanal fan gu loolu ànd ko wér. ko ñaanal Cheikh Abdoulaye Dieng ak soxna May moom Cheikh Issa Dieng. di ñaanal njabootu sëñ Baara Dieng gépp sëñ Soy bu Dieng sëñ Abdou Kébé Dieng di siyaare ñëpp. waaw loolu de li mu wax dëgg yàlla dëgg la ndax ki ngay yéene ak mbooy de du la mayum xëy ndax da ngay mbir day jib si nga loo xam si looñu la war a dimbalee wala dara am na koo xam ne ma ngay déglu ba xam yow sa kër dara amu fa wala déet moom iñaan la rek xeetu iñaan la rek waaw xeetu iñaan loolu ñun jànkar yi sax loolu dañ koy gis bu baax a baax ñu ngi may dégg gaa ngi may dégg da ngay gis koo xam ne kii day jàng si barab ba yeggal ñu war koo jox dara ko keneen ñëpp ne waaye kii da koo jar yëngu ko loolu dafa am waaw iñaan moom xeetu iñaan moom te yàlla dañuy ki nga xam ne war naa ko war tëgal wala ceeb ba mu war a lekk wala dërëm ba mu war a jël kenn mënu ci dara loolu moom boo ko doon jéem a fàngat doo ko mën a fàngat ndax yàllaa ko dogal yàllaa dogal ni kii war naa añ ci fii yàlla dogal ni kii war naa ko jox dërëm bii war naa ko jox lii kenn ku ne wërsëg wa nga yor dañ la koy bindaale nga bindaale ko ak yow foo mën a nekk ñuy tukki sax ku ci ne fa nga war a am xaalis da nga fay dem rek boo waree am xaalis Sénégal da nga ko fi am waaw kon nag iñaan moom dafa baaxul suñ si liggéey mbusoo bi maa ngi koy siyaare bu baax siyaare njagañang sama xarit ak suñ bésum suñ naar jenn mu baax moom mi jërëjëf kooku mooy Cheikh Ibrahima Cheikh Diarra Fall Serigne Cheikh Diarra Fall ndongal njenn ñu ngi koy nuyu baax di nuyu waale Baye Ibrahima Fall moomu tey Baye Mouhamadou Bëri moom moo joxe kàddu gi lii la wax yéene mbooyub tool du la mayum xëy. salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ku baax ki. waaw kay jenn kooku. siyaare bu baax Cheikh Abdou Lahad. ñu ngi lay nuyu. loolu jëfati. waaye Cheikh bi. maanaam am noonu day ak ki nga xamante ni si la nii moom yàlla daa dogal mu xaw laa bañ. yooyu moom day jàllale nit rek mu gën a àgg ci yàlla. ndax suñu mënoon dara ci yow. kon ñu defal seen bopp. ku nga xëy mënalul boppam dara. ëllëg yomal xiyaama dañ koy tëral ci benn barab dong ni ko yàlla mi ngi nii. kooka yaakaar naa ni moom mënu ci doomu aadama dara lu may ni yàlla rek moo man ci nit. kooku nag daanaka lu mu jéem. loola su fekkee antu na la wóor ni dogal la bu bàyyi ko ci yàlla. waaye bu ci suñ borom àndut dara mun caa sotti. te nag dinaa la xamal leen noonu lu métti la. waaye nag luy jàlle nit la luy taxa nit am ci yàlla dara la am na ñu amul cër ci yàlla. yàlla xam nañu noonu yi ñu leen noonoo. liñ leen di waxal seenu der ci lu dëgg. ak li ñuy wàccee ci seenu der moo leen tax a am ci yàlla ab cër. wallaahi bu du woon loolu lu ñu àgg mukk na amuñu jaamu yàlla gu ko mate. kon daal Baye Mbaye nit ngeen su ma déggee ni nga waxe mooy ak noon baax na ci nit ndax da lay yéege lool daa métti ndax da lay soññ waaye nag sam noonu yàlla bu mu mën ci yow dara rek amiin barke Pape Serre waaw waaye noonu moom mënut a ñàkk waaye bu fekkee noonu mënut ci yow dara sag jàll rek lay doon ci yàlla ak alhamdulilah rek a cay topp alhamdulilah waaw waaye Cheikh bi noonu moom mënut a ñàkk jërëjëf maa ngi sant bu baax léegi la jën Baye Mbaye ak Basiirou Mbaye ci marché Ocass Baye Mbaye jënde yow say noonu kan nga ci gën a xàmme gën ko cee jàpp ni say noonu kan nga ci gën a xàmme gën ko cee jàpp ni kan la ci gën ko cee jàpp waaw kan man nag loolu moom ñaari wax dëgg du ma ko jàpp saam xel xam naa dinaa xam ni kuy yàq saay wax nag moom dinaa ko xàmmee yow kon xanaa bëggoo xam sa li tax a yéeg ba nga mën leen a ràññe déedéet loolu moom boo ko jéemee geesu doo dem léegi maanaam kay wax dëgg ki yàq say wax nag moom mën nga koo xam moom kon léegi say noonu ñi yàq say wax jàpp ma ci ñaar rek kan ak kan la xanaa góor ak jigéen góor ak jigéen kon ko yow ñëpp la kii mooy yow jërëjëfati sant bu baax jërëjëfati ok waaye dañu ko sant sëñ Kamal Fall
maa ngi koy nuyu bu baax ñu ngi fii ci Gébbu Serigne Mbaye Ndiir ca Daabaay ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare xam naa su ma jëlee mbokk mi nag way war a yegg fi njëriñ yëkkatee jotaay bi sëñ Makodde Diop ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw. Samba Tall Touba Béto. Samba Tall ana waa Touba Béto. booba ba léegi de ñu ngi bëgg a dugg xam naa daa neexul rek. ñoo ngi koy tuub bu baax. ñu ngi nuyu képp ku ne si roon laa ilaaha illallaah sëriñ Muhammad di jiital si nuyoo bi ak siyaar bi kooku génn léegi di ko jox siyaar bi muy suñ Fallou Galas Ngaabu. dégg naa ko dégg lool. suñ Baraan Caam ak Fallou Galas Diop. ak Baye Baraan moom nga xam ni tubaarkàlla Touba Njaxaay. waaw kàddu gi de kàddu gu yaatu la bu ñu yàgg di wax la ab noon dana ko def ku añaan dana ko def ku la ñee dana ko def ku lay dàq bëgg laa def te mënu laa joti dana ko def maanaam koo xam ne daal li nga yor moom da koo bëgg a am fu mu toll di ko wut te mënu koo am yow nag nga bëgg nag dem ca moom bëgg mu dimbali la te loolee ngay am mu yokk bu ko defee nag ku ko xam bu ko dégg ni la la yéene mbooy moom du la may waar wala mun la ku la ñee du la tànnal yooyu yëpp ay baat la waaw ci noonu nag la ëppee waaye tamit su ne nii de moom yaatu na lool ndax da ngay ànd ak nit moo xam da ngeen di bokk te nag ñi bokk métier nag ci la gën a yomb su dee maçon bi moromi maçon ci la gën a yomb bu dee tailleur bi bu ko mënti doon daal maanaam ñi bokk métier ci la gën a yomb su ko defee nag ki nga xam ne yéen a ngi bokk métier li muy sonnee nga di ko sonnee waaye yow yaa gën a bari xéewal sax liggéey da ci am loo xam ne nii boo liggéeyee war a am fukk nga am juróom jàppandi lay doon nga gis nag koo xam ne moom lam ca war a am yëpp moom ma ngi ko cay am kookee nga di ko ñee foo toll bëgg a mel ni moom mu am lum la diis nag su ko defee nag doole boo ko nee waaw it doo ko def bu dee ciy tool da nga gis koo xam ne nii bu ñaanee ngont bu dajee ka nga xam ne nii da koo ñee bu ko yëgle loo ña war a jàmbaree moom duñ ko yëg bu ko defee nag la muy bëgg mooy mu booyal ki la bëgg a dab te mënu laa dab daal nga bëgg mu dimbali la daal baat bi foofu rek la jëm yaatu na lool nag fi mu ne nii bari na ñoo xam ni yaa ngi leen di tànnloo fekk nag duñ la tànnal lu baax ndax dañ laa ñee waaye doo ko xam nag dañ la koy nëb ki nga xam moom nga pare di ko tànnloo te fekk da laa ñee léegi yàlla jégee ba jërëjëf lool de moom jërëjëf waa kay jërëjëf ñi ngi lay sant baax xam naa nag ci yow la ñuy yëkkatee jotaay bi sëñ Samba Tall ci Touba Béto booyu tool du la mayum xëy di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne jaar nañ fi ñëpp ci kàddu gi nga xam ne Serigne Mouhamadou Bari moo ko joxe di wax ne ku la yéenee booyu tool du la soññ ci waar wi loolu nag ñi fi dugg ñëpp dañu ko wax kenn ku ci nekk rek ni nga ko waxee dafa méngoog ni baat bi amee moo tax kenn amut loo ci yokk xanaa gën dëggal li ñu wax mboolem nam ñi fi jaar nga xam ne booy xool ni ñu ko waxee mooy bu ñu waxee tool rek jubluwuñ ci ka xëy yenn ab bayukaayam mbaa mu war ci ab sereetam mbaa mu yëg ci aw fasam mbaa mu yor aw jiwoom naan day dem di bay nga xam ne ñoom tënkuñu ko foofu rek waaye dañ koo tënk ci képp koo xam ne rek la ngay liggéey di ci suturlawu mooy sab tool kenn ku ci nekk fa ngay xëye ak a wàcc di fa sabablu ngir yàlla fekk la fa ndimbalam mën nañ koo jàppee ab tool mbir moo nekk nag dina am ñu la noonoo xanaa day am ñu koy fésal am ñu koy nëbbu waaye ku amul noon yombu la gis te lu ci bëri nag bala nga xam say noon ak say soppe da ngay def ak giraawaal yi wala nga dugg ci ay jafe-jafe dana am ñoo xam ne bu ñu ko déggee rek danaan béttuma woon bu ñu ko déggee rek li ñuy njëkk wax mooy béttuma woon day mel ne dañoo toogoon doon xaar lu mel noonu dal la kon koo gis muy dox rek am nañ ñu koy xaaral musiba waaye li fi musiba dalu ko rek duñ ko ñemee feeñal duñ ko ñemee biral duñ ko ñemee wax waaye yow mi nga xam ne moom jukko ju rafet ngay yor di ko jéem a roye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu boobaa da ngay jàpp rek ne ñëpp say soppe lañu ndax bari nañ ñoo xam ne li ñu lay wan mooy dañu laa bëgg waaye li ñuy dund mooy bëgguñu la li fi ak yaa ngi nekk ak ñoom di nekk ci jàmm doo mën a xàmme ñi la bëgg ak ñi la bañ waaye soo demee ba nekk ci ay jafe-jafe nag ci ngay xam bennet yi la bëgg ak bennet yi la bañ
waaye bañ nit dafa bëriwut njariñ koo xam ne la ko sunu borom di jox bawawut ci yow jaariwut ci say loxo it nag lala sunu borom di jox it bawawut ci moom jaariwut ci ay loxoom kon bu bëggee noppalu bakkook la ko yàlla sédde te yam ci li la yàlla sédde la nga demee woon doon ko soxoree ñaanal yàlla li nga bëgg yàlla defal la ko moom boo ko mënta ñaanal la mu bëgg itam nga bokkal la ko yàlla jox du la yokk du la wàññi ndax moom boo waxee ba mu am musiba mbaa mu nekk ci giraawal yi yow bu boobaa lu mu lay yokk ak lu mu lay jariñ lan la lay jariñ loolee nga ko yéene mën naa am bise ngi ñëw sa bis dana ñëw te nit ñu bari nag loolu la ñu réere dañoo jàpp ne yéene sa moromum bindeef moo xam jullit la moo xam du jullit waaye tey bu ma doon wax dama naan yéene sa moromum jullit musiba dal ko bu ko musiba dalee yow lu mu lay yokk ak lu mu lay wàññi yow boo taxawee temm nga xañ nit ki lam yor ba mu ñàkk ko ndax di nga ko yor yow kay bu fekkee loo bëgg jortu nga ne yàlla dina la ko defal ñaanal yàlla mu defal la ak yokkuteeg la nga bëgg yow boo ko mënee ñaanal la mu bëgg mu am ko waaye xam naa sax doo ko ñaan loolu ndax yéene woo ko waaye boobaa nga bàyyi ko la ko yàlla lay jox yow te nga yam ci li la yàlla jox te ñaan ko mu yokk te sax ak yow waaye iñaan amut njariñ ñu bari nag dañoo dem ba bëgg ko boole ci dund bi nga xam ne jàpp nañ ne ñoom daal képp koo bokkal waar rek boo soñoon waaram booy ci liggéey yëpp nag am na ku génn léegi wax ko da ngay bokk nit benn atelier yàlla di ko dogal muy am ay client wala ñu bari ay xamee yoo xamante ne xëy nañ ñoom dañuy fexe nu mu yokkoo waaye yow moom sa yéene ak sa mébét yëpp mooy sa xol bi moom boo sañoon lii ko yàlla jox yàlla détourné ko jox la ko mbaa mu boo leen ko ñaar ñëpp xañ leen ko loolu ban njëriñ la la amal bu ko defee nag yooyee des na ko feeñal ci ñett yenn saa yi nit ki bu la bañee dana la wax ay kàddu yoo xam ne daf lay leer naññ ne dalaa bañ mbaa mu lay waxal ay kàddu yoo xam ne daf lay leer naññ ne dalaa bañ mbaa mu lay xoole noo xam ne daf laa leer naññ ne kii dalaa bañ yooyu nag ki koy def amut lu mu koy jariñ ndax moom moo lay bàyyi xel mooy xam sa tolluwaay moo xam ni ngay doxee waaye yow sa yoon nekkul ci moom yëgul sax ne mere nga ko yëgul ne sax yaa ngi koy iñaane wala yaa ngi koy xañ bu ko defee nag ñu xoolaat xam ne mbañal ak noonoo nit bëriwut lu muy jariñ ki koy def bu doon nit ki lu mu bëgg lu nekk yàlla fekk ci ko ci kon kenn du tekki dara wala bokk ñu bari duñu tekki ndax am na ci ñoo xam ne yàlla moo leen nattoo soxor te gis nga soxor dafa amutug mujj bëriwul njariñ yow ki nga bokkal waar wi wala ki nga bokkal liggéey bi wala ki nga bokkal tool bi nga di ko iñaane te yow saa yoo xëyee gis ak dolliku te moom yëgut ne yaa ngi koy bañ yëgut ne yaa ngi koy yéene musiba yow boo toogee seetlu setantal war ngaa xam ne yow dafa mel ne li nga koy yéene yi da nga koy gën a puus muy jàll kon noonu yu bari ñoom ñi ngi dooleel ki ñu noonoo te yëgu ne ñu ngi koy dooleel ndax yow li ngay bañ ma def ko mooy yokku te sa mbañ gi moo koy yokku kon koy bàyyil bañ gi soppi ko bëgg rek mbaa nga soppi ci maandu waaye koo xam ne yow foo gisee lu baax lu nar a ñëw ci moom nga détourné ko foo gisee kuy wax ci moom lu rafet nga xajamal ko foo gisee ku ko yéene lu rafet nga jéem koo yàq yow bu boobaa lu mu lay jariñ boo ko yàqee du tax ñu yéene la ko nit ñi moom la ñuy yéene nit buñ ko yéene duñ la ko tàggu la ñuy defal nit buñ koy def duñ ko tàggu lañ lay wax nit buñ koy waxal ci lu rafet duñ la tàggu yow lay sa wërsëg xaar ko li nga xewal xaar ko bu dikkee da nga ci jot cër sa yàqal kenn ndax mënoo yàqal kenn ku munta maye nooy mën a yàqe yow soo mënoon na may sa bopp ngay njëkk a may mënoo may sa bopp bëgg a yàqal ab jàmbur ñu bari nag dañ ko bëgg a boole ci programme bi te bokkut ak dara programme bi nit ki mën nga dund di am li nga am te doo iñaane kenn doo soxore kenn bokk na nag ci liy waral ak soxor ñàkk a maandu gis nga soo maanduwut di xool nit ki fu muy xëy ak fu muy wàcc ak la muy am ak la muy ñàkk boo jaar da nga soxor ndax boo xoolee ba gis mu am loo amut mbaa mu jaar ci yoon woo xamante ni ne yoon wi mooy yoon wi te yow jaaroo ci yoon woowu boo sañoon da nga ko tërëfal mbaa nga gàllankoor ko kon bokk na ci li jiitu di maandu ndax koo xam ne joxoo kom xëy joxoo kom ngont moyoo ko yokkoo ko yow loo ko mën a wàññi mbiram yàlla jaaralewu ko ci sa loxo yàlla néew la ay mbiram teg naa ko ci sa loxo mu leeral nañu ne yow bu fekkoon ak ruuxam xam nga fa mu nekk ab nen la ba léegi ne nga ko pëjëx mu toj bu fekkoon ak fiil la ba léegi fiq nga ko mu dagg yàlla nag dalaa musal ci yépp xama fu room gi nekk xama fu wërsëgam bi jóge kon bu boobaa teraa nga ko yàlla jox bàyyi ko ak moom moo xam ki nga bokkal tool ba moo xam ki nga bokkal génn kër bokk benn sëriñ bokk benn borom kër mbaa ngeen bokk fenn fi ngeen di xëy ko wàcc ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk boo nekkee ci li nga war a nekk maandu sunu borom dana la teral dana la yëkkati te kenn du ci man dara ku la bëgg a daaneel sunu borom daaneel ko
nit ñi génn nag wax nañ lu am solo gis nga xam say noon ci boppam wala ami noon dina la yokk jom ndax dina tax loo nurutoon a def ci lu lay dugal da nga gën a yokk sa loxo ci bàyyi ko ndax di nga xam ne am na ñoo xam ne li ñuy xaar mooy nga nërmeelu rek la ñuy xaar waaw ñi nga nërmeelu rek la ñuy xaar ñooñee nag yow yaa leen di xam nga di leen moytandiku bu baax a baax buñ ne nga di leen moytandiku nag nekkul bu leen séen làqatu caatu garab bañ jàll ak daw di dugg ci ay miir déedéet fa ñu lay séentoo ngay bañ a jaar fa ñu lay séentu wala la ñu lay séentu da ngay fexe yow bu ca jéem a teg sa tànk bu ko defee ñoom lañ bëgg ci yow duñu ko am. am na ñoo xam ne ba ñu ne daleen noonu kenn xamul kañ la buñ sañoon saa yu xëyee rek dégg ci yow lii lu mu doon mbaa nga wopp mbaa nga tawat mbaa nga deltu ginnaaw mbaa nga arrière mbaa nga ñàkk mbaa nga nekk ci ay problème mbaa nga nekk ci ay jafe-jafe yow nit ki bu nekkee ci problème nga taw di ko waxtaane bañ dariñ la am nit ki bu nekkee ci ay jafe-jafe loo ciy kontaan loolu ci kon yow sa bisa ngi ñëw di xamagoon nu mu mel mën naa am la ko yàlla jox suñu borom dafa dogal su noppee ci yow sa kaw lay jëm si léegi nag mbir dal ko nekk mbir mu rëy nga di ko yéene bëgg mu yokk te fekk li nga ko yéene yëpp saa yu jugee ci moom rek ci yow la jëm si kon yooyu yëpp nit ñi war nañ ko bàyyi xel du ñëpp a koy def nag waaye mbir mu ci ne rek du ñàkk ku koy def ki koy def bu ko déggee na xam ne lii kat moom mooy borom ab yóbbal la boo xam ne na ko bàyyi xel te xam ne ki yàlla teral kenn mënu ci dara ki yàlla nuru yëkkati du tàggu kenn bu yàlla doon tàggu kenn du jóg bu yàlla doon tàggu kenn du jóg ndax bari na ñoo xam ne buñ sañoon ñoom dong ñoom kott ñooy avancé ñooy yokk ñooy am ñooy yor ñoom la mbiri nit ñi di nekk ci seeni loxo ñoom la ñuy séentu ñoom la ñuy séen waaye nag yàlla daa waxul kenn dara kon nit ki soo bañee soxor da ngay maandu ci yu baree bari lu sa yoon nekkul da nga ciy génn maandu ci sa dëkkandoo bii nga xamante ni ne yéen a bokkoon di daanoo ko jóg ba tey ak njabootam màgg tàmmali koo dimbali tàmmali koo teraal yow mi nekkoon ab xaritam nga bëgg xëy nekk ab noonam ngir lan ngir teraanga ji ko yàlla doxal mais yow soo mànd woon bañ a xool li muy am ak li muy ñàkk mën nga ko bañ a soxore waaye yow gis nga ne yéen ñaar yéen a doon sonnandoo benn bis mi ki tàmmali di am si mën naa am lim xaar day am nga doon ko xaar yow itam da nga am bu ko yàkkamti kon ni nga doon noonu ak soppeem ci ak ndorteel ba mu tàmbalee yokk ndànk-ndànk toogal continuer sa sopp ak itam nga continuer sa li nga newoon rek bis dana ñëw ni ko yàlla tàmbalee teral mu tàmbale koo teral ni ko yàlla terale mu teral la ko mais bul yàkkamti mukk ba yàqal sa bopp. nit ñi nag ñu ci bari seen coxor xamuñu fu muy jógee ci ñoom xamuñu fuñ dañuy jékki-jékki rek xam ne ñoom soxor lañ mën nañ ko bañ a xam sax nit ñee koy xam te lu ci bëri nag ci seen i wax lay feeñ ak ci seen i doxalin gi nga nit ñi ku soxor jàpp nit ñi xamuñu ko yaa ngi nax sa bopp nit ñi koo soxor da ko yëg nit ñi dañuy maslaa rek ndax nit ñi bari dañoo yeewu léegi bu leen iñaane ñoo la gën a xam ne leen iñaane mais dañ lay bàyyi ci biir rek mën lañ koo xamut ndax dañoo xam ne yow lii nga def daa amutu mujj ndax soxor moom li ci jàngkat yi wax wala borom xam-xam yi liñ ci wax ne moom dafay mel ne sawaraak matt rek te xam ne sawaraak matt moom day gën di xam rek sawara gën di lekk kon xol nag moom noonu lay lekkee jëf ju baax saa yu sa xol bonee yéen wu nit ku lu bon li nit ku lu baax lu bon rek moom noonu lay lekkee sa jëf ju baax te lépp luy lekk jëfal jàmbur ju baax rek jar na mooy tandiku kon ak soxor amutuk mujj na ko nit ñi wàññandeku nit njëkk laa am taxut mu gën laa am nit mën na laa njëkk a tekki te du la gën a tekki nit mën na laa njëkk a am te du la gën a am te gis nga li feeg yaa ngi dund ñëpp naan dama laa bëgg da ngay yeex a da ngay yeex a yokk waaye faw nga dem ba am ay noon ndax ñi fi jiitu te baax ñëpp dañu leen noono bañ xam ne dañu leen noono ñu gën a yokk seen góorgóorlu ak ci luñ mën a doon nag bu fekkee jaamu yàlla laak liggéey ak lépp lu mën a doon rek boo demee ba xam say noon ci ngay amee jom tey ji bu fekkee sax da nga xëy di wàcc ñaan moom ko la muy xëy baaxut amul njariñ du ci yokkee du ci defee nii du ci defee naa yow dégg googu nga dégg ñu la koy wax rek ngir ñu bañ a am ndam rek yow dina tax lépp loo mënoon da nga ko def loo mëntoon da nga ko jéem ndax nit ñi bari na fa ñu lay séentu foo xam ne boo fa yeggoon rek seen jàmm seen kontaan lay doon waaye yàlla mën na laa aar ba fa ñu lay séentoo ñoom ñoo la fay jiitu yàlla nag ci boppam moo xool ci jaamam yi defal leen lu leen neex am na ci ñoo xam ne ku leen di séentu ci pax da nga ci nërmeelu ku leen di séentu ci yàqule da nga yàqu ku leen di séentu ci faatu danañ la suul mbaa ñu dikk ci sa dëj yu mel nii nag boo ko xamul koo gis ku nekk yéene ko lu rafet yéene ko lu baax ndax yàllaay xool ku ko neex defal ko la ka neex sa kër gi da nga ci yow sa njaboot goo xam ne da lay leer naa ñu ne sa doom ji sax day tooñ waaye bu tooñee da nga koy faral di ko làq bëggu kenn ku dal ci kawam ndagam yow mu yor sa doom jooju yaa sañ ci loolu moom asamaak yàlla mu yor jaamam yi sañ ci ñoom lu ne sañ ci yow lu ne moom la comme ni mu ko moomee bu ko defee nag am na ci ñoo xam ne yàlla moo leen beral loxo ñooñee nag bu leen xam ba dal ci seen kaw yow lay wàññi waaye du leen wàññi ñoom dara kon nit ki su xamee lii na moytandiku ak soxor nag boo ko bëggee bàyyi da ngay mànd lu su yoon nekkut nga génn ca
waaye dañ kumpa diw ci lu muy nekk lu mu yor léegi fu muy xëyee fu muy wàccee ñaata kër la am ñaata oto la yor ñaata soxna la yor ñaata njaboot la yor fu muy dem ak lu muy yéeg ak nangam yooyu boo ko defee faaw nga iñaan ndax bu amee ba am loo bëggoon te amoo ko rek faaw nga jural ko ak coxorte te ak nit itam mënoo dëkk ak moom foo toll mu nekk ci musiba boo soñoon foo toll mu nekk ci musiba mënta ne ndax nit ki yàlla moo koy jox yàlla moo koy xañ saa yu xëyee nekk ci la ko war boo xëyee nekkal ci li la war bu ko yàlla teralee yàgg yàlla dala teral ni la yàlla di teralee tam bu jàpp yow dong yàlla war a teral ba boo amee teral nga bëgg kenn am ko boo seen ñëpp ñàkk teen boo naanee boo noppee fukk yéene suul bañ kenn naan ca mu ñëpp defoon na yow kon doo fi ci teen boobu ndax teen ba njëkk ko fukk doo fa mujj kon teenub xéwal bi boo ci jiitoo na nga xam ne da nga cee jiitu rek waaye am na ñu la fa jiitu woon waaye ñi nga fi jiitu itam yàgg dañuy egsi doo fa sax rek ndax àdduna moom ñaari dong la lépp loo fi am da ngay dem bàyyi ko fi mbaa mu dem bala fi rek ndax loo fi am lu ne fi nga ko fekkoon am na ñu la ko ñu la fi jiitu woon gën la caa yàggale dàq la caa noos te tey fi lañ ko bàyyi Qaaruuna ngi ni xamoon ngeen ko yéen ñëpp dooleem bari woon na alalam bari woon na Firawna xamoon ngeen ko yàlla mayoon na ko jayoon na ko ak ñeneen ñu dul ñoom seeni at bari woon nañ te lañ amoon ci at mootoo ko am ci at bu nee ma la Firawna dund na toll ñeent téeméeri at kooku yow dalay leer nañu mootoo koo dund Namrus jaar na fi Buxtanasar jaar na fi ku nekk jaar na fi ak sa mbooloog sa dooleeg la yàlla mayoon nga di ko caaxaan di ko fooy def da ngay sax tey ji yaa ngi ni da nga fay jógee kenn xamut ci loo nekk kon yow mi nga xam ne yaa nekk ci àdduna bi di dund gën ngaa bari boo amee juróom-ñaar fukki at juróom-ñetti fukki at fi mu toll nii daanaka doo xàmmeeti lu bari téeméeri at moom ku ko am fii ak loo bari fi mu toll nii xamatoo ca dara da ngay toog rek mel na moobul kon bu boobaa nag kon da ngay xam ne dund gi lu gàtt la jëta soxore kenn jëta iñaane kenn fexe ba loolu yàlla jox nga terlu ci teral ci koo war a teral téye sa bopp maanu nit ñi moom boo leen mënta dimbali itam bàyyi leen lañ am rek bu leen soxore dara dañoom forcé wuñ kenn ci dara sonoluñ kenn ci lenn koo mën a dimbali ko koo mënta dimbali nag neex na nga bàyyi ko ndax lëngoo yomb na waaye koo bàyyi mu demee ko waggam yow kay li la nit ñi sant leen dong la mooy bul soxore kenn koo mën a dimbali ko waaye koo mënta dimbali kenn weñul sa loxo ne la dimbalil kii kenn weñul sa loxo ne la yëkkatil kii kenn weñul sa loxo ne la yéegalal kii dañ laa wax ne la koo mënta jàppale ba ko mu dem bu ko soxore bu ko iñaanee bul yàq deram bul yàq jukkoom bul ko yàqal dara ndax mënoo ko sax nag da nga koy jéem ba nit ñi xamee la ca la nga ko doon yéene far këpp sa kaw ndax da ngay dégg ñaan diw moom fu mu toll di yàq dara diw moom fu mu toll day yàq diw te man du ma dégg di wax ci moom dara du ma dégg diw def ci moom dara kon dañuy dem ba xam ne yow ab yàqkat nga kon yàlla nañu yàlla musal ci yàqkat yi nga xam ne buñ sañoon fuñ toll seen morom du jàll du avancé te nit ki la muy daj bu koy daj doo ko yëg da nga ko yéene defe ne dajee sax bu ca dajee ba bis ñëw suñu borom fekk bi di woom la mu doon yóotu mu jàpp ko wala la mu doon bëgg mu am ko nag nga bëgg a def ko bir ko def ko ab noon defe na ci ñàkk ci lay dee yàlla bindut nit ñëpp ci li nga bëgg nit ki buy sonn nga yéene ko coonaam boobee bu demee ba bis ñëw yàlla yëkkati ko yéege ko nga bëgg na lii du fi amee yow yaay sonn te nit ñi dañoo wax ne yàlla bu rëddee nga far mu rëddaat nga far da lay far rëdd ci sa kaw te yàlla nañu yàlla musal ci yàlla di la far di rëdd ci kaw ndax képp ku yàlla far ba rëdd ci sa kaw amul kenn ku la mën a yëkkati di la rëddloo munta ne kon yàlla nañu yàlla musal ci loolu yàlla nañu yàlla aaral boppam yàlla nañu yàlla yëkkati yàlla nañu yàlla musal ci ak iñaan ak soxor yàlla nañu yàlla defaral xol bu set te rafet yàlla mi sàmmal boppam te kum sàmm nga sàmm yàlla nañu sàmmal suñu bopp sàmmal ñu suñuy jëf ndax bokk na ci li sàmm suñu jëf kat maandu ak mucc ci bañ a soxore kenn ñi ngi jaajëfal ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm sëriñ Bousso bi nag maa ngi lay nuyu di nuyu sëriñ Omar Diop moom sëriñ Moustapha May Mbacke maa ngi leen jaare baax di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun seen rajo UCAB FM 103.5 sëriñ Assane Ka ma ngi ci Touba Ndiliki ñu ngi koy jaajëfal baax waa groupe Waxi Wolof ñu ngi leen di sant yàlla mooy borom jàmm am na ko te kum defal jàmm nga am jàmm yàlla nañu defal jàmm ñu bàyyi ak programme rajo UCAB FM asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf أنت نبي والجنة بيدي